asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ci weeri koor lañ ne bu ma ci gisee dara lu ñagas sañ naa ko wax ndax diine la yéen ñii leb te du ngeen fay yéen a tardel dëkk bi nañ ko wax te dee lu tax bu ngeen ni leb nangoo nekk jaam neex deret bu bugg a dee te bu fay jotee ngay dof-doflu ci koor lañ ne nag nit ñi fañ soxla seen xaalis di dajale bor te buñ la ko laajee ngay jaay tàngo xol ki nga leb gënoo koo soxla xaalis bi bëgg laa jàppalee tax mu xabal la bu la leeree ni manoo xa fay bu ko leb. Hello Bai, boy, I need few boy. Two grand last solo like me Friday. Small uncle ma wara jox 10,000 that day ma rek la. Ken laajul la loolu yeb 2000 nga soxlo ñew. Ma yëkëti jox la. Xaju ma jot ngay jaay wala kana di faté fatelu. Man Alaaji Baay di témiri dërëm ba ma ko xamélé né ma xaju ma. Bis bi jot nga né selew. Na la leer né samedi ci fajar dana la téléphone. Def nit ñi sa toy bor ken du koy faté. Mu naan chee nga diga de boy lu giinu na suma xel sax du benn dëgg miin lu bon ba ñëpp xamee la ko boo tëlee liggéey te yaakaaroo dara loo fayee bor ñaana gën leb bu waay yoree lum la xiine jox la waaye seen lebal ma yu soof yi tappale kese la yéen ñi xamee seen xol yu rafet di lebalaate bu nit ñëwee ne la abal ma tawsan xem ci laaj ko ba keñ bul ñàkk bopp loolu du bëggee nit nga war a xam sarta booy abal ma foofu taaw diibe afta lan mooy afta amut fu mu yem di bët bu set afta la man boo ma ne abal ma in 2 weeks ma delloo la wala ba weer bi dee loolu xel nangu na ko waaye du ngeen ko def lakki ndongo yu bon yi ngeen di jëfandikoo di jaxase boppi nit ñi ay boy maa ngi am waar su dara taakeere ma feeñu sa ins loolu mooy lan bu mbir yi demee ba teeng nag boroom soxla xaalisam laaj la ko nga ne dafa yàkkamte caa boy sa waa ji bàyyi boy maa ni ka yi kool di ma laaj baax bi boy mel ni man a maa dawaa xaalisam moo ne ndiga bi nii la buggi bu fekkee loolu mooy bugge moo tey bugge ba saxe li nga waroon a def kay mooy bu bés bi jotee nga téléphone borom ne ko sëñ Cheikh man de tey laa la waroon a fay waaye yorexuma dara muñal ma ba bés sàngam loolu neex naa dégg bu la nit xamee lay xaalis li may waaj a wax nii nga koy jël dog ko def ko tiitus bolog ñibbam des moom yow moom di ma xool laay waxat dellool nit ki xaalisam fa ko soxla rus na la ko laaj moo tax mu yónni ma bés bi nga waxoon ne nga koy fay passé na gisul xaalis déggul sa explanation nga ne amaguloo loo ko fayee waaye am nga loo fajee sa soxlay ragalal yàlla dellul nit ki xaalisam mu ngoo yenn ñu yàlla boole defal jàmm yéen ñi xamee bor yenn leen yàlla dimbali ngeen mën a fay seeni bor